gis nga Njaay Doos Malick li ma lay njëkk a wax ci moom ku rafet xol la. Njaay Doos kenn dérangé wu ko te loolu baax na ci nit. Malick boo gisul safaan doo dégg safaan sa xol day dal te ku xolam dal du soxor. Njaay Doos ñi ma xam ci kilifa ci réew mi ji diine ku Njaay fëgg nga ubbil ko recevoir ko am na yar am na teggin xam na nu muy waxe kilifa. am na ñoo xam dañoo yaree def suñuy aborder kilifa dañ ciy feeñe laa leen nangam du noonu. Njaay Doos dina ñëw toog ànd naa ak moom de war nga ko dégg ànd naa ak moom ñuy def trasu Cheikh Al Hadji Malick damaa fanaan àll keroog bu màbbamee demul ndóoy dem na ndóoy dem na ñu dem gaaya topp naa fi yaay maam Maodo doon fóoti dem naa fañ ko dénkee maam Ousmane dem naa ca daaram Carno Malick sax dem naa ba ca armeelam ma jël lépp maa ngi Njaay Doos a ànd ñu wàññee ko toppaat fi Maodo jaar ba ñëw ci jumaa ju mag ji ci Tiwaawan topp Maodo ba ca zaawiya ba fa mu tëdd. Serigne Mbaye Abdoul Aziz gis ko noyoog moom ne ko ku ma neex nga ndax dangaa dëggu dama lay seetaan sa émission. lii la ko Serigne Mbaye wax ci sama kanam Serigne Mbaye bu maam Alaaji Abdoul Aziz moo ko wax li sama kanam. Njaay ñooy ànd Touba man su may tourné ji Touba may mujj a dem su ma ñëwee Njaay day yàkkamte ma ñëw ndax sunu xaritu ki xam na ci dara su ma yegsee dama ko naan man du ma tourné nii laay tourné xam nga dama bëri benk ñenke nag waaw du ma def lii laay rek mu ne waaw en tout cas nañ dem dama yegg ci plateau bi rek mbàkke bu mu soxla gis la ku ñëw ne ko dama bëgg a jàll ci télé bi Njaay dana fexe ba utal la ruq suñ la dugal nga jàll muy woykat ku mën a doon te nag Serigne Touba muy sëriñam Cheikhul Khadim muy sëriñam mais kër bu nu ko xam ci Njaay ndax rafetal ak yaatal Tiwaawoon mooy dem Touba mooy dem Njaay Bougane dafa amoon xel mu dal ci Njaay Doos ci lépp ba ci Casamance ba ñuy dem seen tournade moo demoon moom ma ba muy àndoon donte jamono rebelle yi la waaye dem na parce que liggéeyam a ko laaj dem na ndax nangul na Bougane ndax xaritu Bougane la man sama xarit la gis nga su ñëwee Tiwaawan dafa ma naan tey nangam wutal dibi man duma lekk lii ma ne ko amul problème man Tiwaawan mboolem gan ñi ma am du nu lekk lu dul yàpp wóor na ma dara du manqué añ ak reer ak ndékki day fekkante parce que loo bokk dañ ciy taxaw loolu mooy farata. Njaay su ñëwee day tànn ci xeeti lekk yi ba ko gënal mu ne bii lay lekk wala ubal ma ba ma dem ci dëkk bi ti ñëw su dee ñibbi xam nga nu muy def sama parfum yi aj nii day ñëw di liir di ajj di liir di ajj di liir di ajj ba daanaka no du ma dese parfum mu def ci mbuus ne ma maa ngi ca yoon joxal acc ñëwal léeg-léeg mu guddee woo soxnaam paas ma ko ne ma waxal ak moom ma ne ko waaye soxna si na nga def tooñ ko noonu ñu ngi ci liggéey mu ne waaw kay dama leen doon ziyaar rek sama xarit la bi mu feebaree may def émission di wax ci moom yàlla dogal nekk jot na émission ba xam naa daf ko déglu Njaay oo ma téléphone gis nga Malick bi mu ma ooyee ci laa xam ne Njaay day dem jooyu métti la doon jooy Iran bu ma fàtte ci ñaan bu leen ma fàtte ci ñaan nangam lu ne mu wax ko keroog laa gëj a déggante ak Njaay Doos ginnaaw si gi Bougane oo ma ne ma ah Njaay de daa mel ni mu ngi saalit bu leen ko fàtte ci ñaan tegul 2 semaines mu nelaw mais alhamdulillahi rabbil alamin ne gàcce ngaalaama kenn waxu ci moom lu ñaaw sequ la kenn lu ñaaw liggéeyam rafetal na ko xolam rafet na nit ku yaatu la
nit ku jàmmoo ñépp la. Maba mii ku ko gën a yées amul. man bu ma waree tourné Njaay war a tourné ca Njaay la jëm. ca Njaay la jëm Njaay nag mënul dem sans Maba. parce que li yonent bi naan almar u maa man haba, nit ki mu sopp la mën a defal. Njaay Doos ku baax, ku yaatu, ku jàmbaar, ku bëgg liggéeyam ni nga ko waxee, ku fonk kilifa, dëkk bu mu dem jox nañ ko cër, fu ko neex fa lañ koy fanaanal. loolu xam naa ko ci Njaay. am naa lu ma jàng feebar bi mu commencé ak léegi xam nga avant muy ñëw yéen a ngi doon jooy ci site internet yi li ñuy rey ci nit amuloon amoon wala amul rendi nañ diw rey na jabaram, kii rey na doomam, kii rey na jëkkëram, këf nañ alalu jàmbur. est-ce que couvre-feu beeg léegi dégg ngeen lool taluñu ko. kon Macky mi doon ut saafara yàlla wan na ko bunt bi loolu laa koy dénk. président am nga buntu de Sénégal yi yëpp balaa 20 heures pa mère xale mag jëkkër jabar ñëpp xelu. jigéen ñi daawul gis seen jëkkër sax alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi leen di teel a gis. xale yi nga xam ne seen baay duñ leen gis dañuy nelaw classement bëgg yi doom yi dañuy nelaw boo ñibbisee yow maali say doom fekk nga ñu nelaw duñ la gis fajar nga départ alhamdulilah 20 heures nga ne jeef doom uufu jabar bëgg kër xumb. mbir mi nag bon na fen baax fenn de am na fu muy arrangé couvre-feu bi baax na torop ci yenn yi. dégg naa caga ji xam nga leen. jigéen ñi njaalo ñu wax ne dañuy lancer appel Macky pour wax ko ne dañu am pertement parce que depuis lii am ak léegi gisatuñ seen far yi gisatuñ ñi ñuy jëflanteel kon loolu Macky war na cee wax Macky yow lay loo ci war a wax mën de xamaloo leen tontu rek lu dul nga sant yàlla mbiru góor jigéen déggati nga ko Malick déggatoo ko de déggatoo dara lesbienne nag déggati nga ko baar yi déggati nga ko sound déggati nga fu ñuy tëgg dara amatul moo tax réew mi jege na yàlla bu ñuy ñaan muy nangu sës nañ yàlla bu ñuy ñaan rek muy nangu parce que yi mu interdire dañ doon tere góor ak jigéen joxante loxo ñun wax nañ bay bëgg a dee bañ saaga ñu ci maam xam nga ñun lañ gën a yeb ñun fu ñu waxee rek gaa yi naaw dagg saaga ñu ba ñu ràpp ba ñu tooy xepp ñu def seen yoon doo wax mukk lu leen arrangé woon tere nañ ko jigéen du jox loxo góor nangam ñu ne bu ñu kenn rey oustaz dañuy sóob rek li ñuy wax bokkul ak li ñuy def tey nag yonent yàlla corona moom bi mu ñëwee mu ëpp doole oustaz ak sëriñ si moom bi mu teree ñëpp a bàyyi bi mu diglee ñëpp a def yonent yàlla corona góor joxatul jigéen loxo de. am na sama wóllëre moo jabar ji nee na bu yëfi xew ak léegi sequl ak jabaram daal ndaw si daf ko ne nee nañ ñu dàndante te dàndante àndul ak seq mu ne ma lii Iran fu ñu jëm ma ne ko bu wax ne dàndante leen ba mu jeex rek mu ne ma kon àdduna tukki di te nee na li ma ndaw si daan fitnaal léegi ci ma seq moom tey moo may fitnaal ma bëgg a seq ma mënuma ko am ndax ragal feebar moo tax yàlla su bëggee régler mbir Serigne Cheikh ca kër Jëmb Njaay dafa wax ne président Abdou Diouf nee na ma Sénégal lenn rek laa xam ne moo ko mën a régler mooy miracle Serigne maa taxaw dégguma ko fenn maa taxaw kër Jëmb sëñ Cheikh di ko wax mu dugg sama nee na mu ne wallaay wax na dëgg jamono di dox ba 2020 am déet loolu doo ko feeñ miracle la leen régler muy corona lu yàlla tere woon gars yi banañ lu mu digle woon ñu ngi ci ñëpp yaru nañ dellu ci kër yi seeni jabar seeni doom di leen gis kenn xulootul kenn jegeetul kenn defe nga ne boo jegee Iran mu noy sax dee nga waaw su ma tisulee nga daw fa pet su ma sëqatee nga ne baadu corona yar na ñëpp couvre-feu bi defar na lu bëri bandi yi tëju nañ fàqamaan yi tëju nañ reykat yi tëju nañ ndax gis nañ ñu leen supérieur gendarme yi jërë ngeen jëf police yi jërë ngeen jëf sapeur pompier yi jërë ngeen jëf Macky yàlla wan na la buntu de bu feebar baa ngi daj ay bagages am corona moom mu ngi dajale ay bagages am léegi day bëgg a dem
yàlla bu mu yóbbu sëriñ yàlla bu mu yóbbu yóbbal yàlla bu mu yóbbu dara na dem ak loxoy neen waaye su demee Macky am nga buntu dangaa amoon jaaxle ci li xew ci réew mi rey geeg yëpp da nga koy jaaxle woon nekkee couvre-feu bii dana ko régler defe naa am na heure yoo xam ne doo ko def nag 20 heures waaye am na heure yoo xam ne boo ko jëlee nga xam ne kuñ fekk ci mbedd mi métti ci yow boo ko jëlee defe naa rey dana wàññi ku toog sa kër gisoo koo rey koy rey xanaa nga rey sa bopp am déet yow mi rendil sa bopp rey jeex na fi Macky am nga solution am nga occasion exploiter président. Ok. Dakar Instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des toutes dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.